maa ngi tudd Madiama Sène am naa ñeent fukki at ak juróom-ñeent di peeru juróom-benni bant ñeent yu góor ak ñaar yu jigéen. lii ko dal yàlla moo ko teg su ko yàlla teggee dina deñ su ko teggiwul it ma xam ne lii moo gën ci moom. feebar bi may dal temps yooyu daaw ma tëdd ci kaw lal bi si moquette bee laay tëdd jël njëganaay bi di njëganaayu jour bi may arrivé dama tëdd ba 4 heures du matin. xanaa yëg-yëg bu metti rek ndaxte bi bu koy dal boobu waajur deful dara. waaw ma ne ko yaay mënu ma naa ma ne ko man de damaa jaxle mu la xew ma ne ko man de damaa yeewu léegi. daal di ni ma yaay ma wuyu ko mu ni ma man gisatuma. ku may ñaanal daal nga ñaanal ma yàlla sama njaboot gi yàlla tegal ma si loxo ba lépp li ma séentu si ñoom ak lépp li ma yaakaar si ñoom yàlla bañ a tas yaakaar. gëm naa yàlla gëm naa ni daal yàlla la daal ma sant yàlla baax na alhamdulilah. yow mi yor say bët di xool kaay gindi ko daan na gis daan na xool daan na moytu li kay gaañ léegi daal gisatul yow sama ma ko silmaxa